La ilaha
فتقتلي كل باب المام سيدنا لا إله إلا المام سيدنا لا إله إلا المام سيدنا لا إله إلا منها من السماء المام سيدنا لا إله إلا الله المام سيدنا لا إله إلا doomi maam jaare yàlla mën na di ko taxaw ca kaw mag del sëñ Bamba def na ko di nga taxaw ca kaw mag del sëñ Bamba doomi maam jaare Bamba de mon gabon jaari maayom baayom Xaadim Rasuul doomi maam jaare maami Moodu Muntaxa doomi maam jaare doomi maam jaare doomi maam jaare doomi maam jaare Birasuma mbaar sini Birasuma mbaar sini takman mbaar sini Tubira Faal doomi maam jaare Tubira Faal
maam jaare Bamba de mon gaawal ci yeewanti doomi maam jaare isa talabtu bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc